salaamaaleykum. Association bi ëmb commerçant ak industriel yi nekk fii ci Sénégal ñu ngi wéyal seenub grève démb lañ ko door démb sax li ñu nemmeeku mooy bëri na ay boutique yu tëj fii ci capitale bi ak yeneen diwaan yu nekk ci biir réew mi ginnaaw loolee lépp nag ñi jiite ak di association boobule li ñuy naqarlu mooy kilifay réew meeg seenub tekkaaral woowuñu leen sax ci ay waxtaan loolee ñu koy ñaawlu bu baax a baax jaarale ko ci kaddu seenub secrétaire général Abdourahmane Sylla lay wuyoo ci jokkoo beeg Seydou Nourou Ba. waaw ba fii mu ne nii nag jotaguñu benn réaction boo xam ne jóge na ci kilifay réew mi loolu nag lu ñuy ñaawlu la ndax état bu responsable bu fekkee ne commerçant yi ak li ñuy tekk ci réew mi dëkk lépp maanaam xëy nañ ca fajar ba tey ñu banque seeni loxo yënguwuñ mboolem réew mi. waaye est-ce que aussi yéen xam nañ leen parce que tamit bu doon yeneen kuréel yi la daroon du ñàkk tamit ñu woo leen est-ce que yéen xam nañ leen. waaw bu ñu xamut it xam nañ marché yi te gis nañ ne marché yi tëj na kon war nañoo jëmal lu ñu tur ne lu tëj marché yi ñu leen assis la ñu ne kon ñii assis ñoom kon ñu leen woo waxtaan ak ñoom waaye loolu mooy wane ne rek jàpp naa ne responsabilité bi war dëgg-dëgg daal xam naa ne moo amut xam nañ ko ndax ñun c'est pas la première fois ñu yëngu ci yu mel nii am na beneen grève buñ sumboon boo xam ne ñoom ñooñu woowoon ñu waxtaan yàlla dogal ñu trouvé woon benn consensus boo xam ne mënoon nañ cee jàppandi waaye mu mel dem ba ci biir mu mel ni loolu bluff la kon xam nañ ñu bu baax bu ñu bëggee contacter xam nañ fi ñuy jaar te it mboolem li ñuy yëngal ñoom il demeure informé de tout ça kon jàpp nañ ne xëy na li ma la wax rek moo ci nekk ak ñàkk a farlu rek ñu koy ñaawlu nag vraiment ndax gënut ci réew mi tamit seen ñetti fanu grève yi bu jeexee ban résultat yéen ngeen ciy xaar. waaw balaa jeex jàpp nañ ne dañoo war a am satisfaction ndax ay sénégalais lañ nekk ci réew mi. kuréel boobu di ACIS ñu ngi soobu ci grève démb ba léegi kon ñu nar koo wéyal ba ëllëg li ñuy ñaawlu bokk na ci ñu ne tarif douanier yi seen i marchandise buy egsi moo xam port la wala aéroport direction générale bu douane di ci indi ay leeral moom muy fàttali rek ni dañoo proposé woon ñuy daal di appliquer valeur de correction yi maanaam joyante yi ngir fexe ba jafe-jafe yi am ci secteur informel ñu mën ko fee dindi douane di ci dolli ni loolee lépp kon ñu ngi ko def ci anam yoo xam ne waxtaan nañ ci ak ñu bëree bëri Papa Balla Gueye moom moo jàngat communiqué direction générale bu douane. moo indi réeroo ci diggante association commerçant industriel yu Sénégal ak direction générale des douanes mbirum dématérialisation bi doon na loo xamante ne du lenn lu dul ab dogal goo xam ne daal di gën a mën a aar ñi nga xamante ne ñoom ñooy secteur informel bi gannaaw jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy jànkonteel suñu sukkandikoo ci communiqué bi nga xamante ne moom la direction générale des douanes daal di génne muy xam ne lépp dafay tënku ci valeur transactionnelle bi nga xamante ne dañ ko daal di fàggu ci accord organisation mondiale du commerce lépp nag mu jëm ci évaluation ci wàllum douane te Sénégal bokk ci 2001 ba léegi suñu sukkandikoo ci direction générale des douanes yenn ci acteurs yi nga xamante ne ñu ngi bokk ci secteur privé bi bokk ci association commerçant industriel yu Sénégal yi lée dañoo ñaanoon ngir ñu daal di ajandi dogal boobule bi nga xam ne boobee la ñuy waajal tabaski bi gannaaw ba mu wëlbatikoo daal di gedd yenn ci liggéey yi nga xamante ne commission bi ñu tabboon ngir mu daal ci ànd ak ñoom doon na ko amal tey jii nag gannaaw ba nga xamante ne bépp waxtaan ak yoon yi nga xamante ne doon na yombal liggéey bi jaar nañu fa direction générale des douanes nag muy xamle ne dématérialisation dafa nekk procédure dédouanement boo xam ne dañu koy def ci wàllum dédouanement goo xam ne dañ koy automatiser maanaam du am benn kayit goo xamante ne moom la ñuy joxe te lépp nag dafa doon loo xam ne jamono ji amatul lenn loo xam ne dañ ko ciy soppi ndax dafay tënku ci projet d'appui à la modernisation de l'administration muy PAMA. pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi. RFM rajo bi jaamu seen soxla. xibaar yi ci RFM juróom benn simili moo bootu ci juróom-ñetti waxtu ñu waxaat ci sage-femme bi ñu songu fële ca Sédhiou benn kankuran moo ko def barki biig ay naataangoom bokk ci SUTSAS Centras wala bokk SAMES ñoom ñëpp nag door nañu ab grève ñaari fan tey jile mu di ab grève ngir ñaawlu xeetu fitna yi ñuy teg ci ñoom ñiy fàcc foofu le nee nañ seen yoon nekkul ci foofee ak cosaan ak aada nañ koy doxalee waaye nañ leen bàyyi ñoom ñu def seenub liggéey syndicalistes yi ñu ngi woon démb assemblée générale fële ca Sédhiou Mamadou Diop Ndiaye bu Sintras ci micro Max Clit Compagnie. ci ndigalu suñu kilifa yi dañu ñëw aussi masawu ko ñëw aussi ànd ak moom ci naxaar bi ñëw aussi dénoncer maanaam jëfin bu mel nii boo nga xam ne nii tey kenn xamul nan lañ ko mën a tuddee parce que nit koo xam ne da nga nekk sa liggéey jógee sa dëkk ñëw pour séminaire ñu dóor la ba gaañ la loolu musiba la comme ni ko nit ñi waxee rek métti nañu trop gaañu bi moom métti na trop parce que comme dañ ko évacuer Ziguinchor pour mu def scanner gaañu bi métti na et que même bu dul sax gaañu bi sur le plan psychologique maanaam am na jafe-jafe et que tey bu
bu ñu sañoon dañ koy yóbbu Dakar ab psychologue man ko gis même su jaree sax ñu affecté ko mu génn région bi parce que franchement métti na waxtaan nañu xool nañ nag ñu ne nañu grève ñaari fan respecté urgence yi ba nga xam ne ni ku ñëw aussi doo fa am yenn jafe-jafe yi defuñu ko pour population bi dañ ko def rek pour wane suñu naxar dañ ko def aussi pour wane ne lii bëggatuñu mu am et que na dak na yam fii parce que yu mel nii day yàq non seulement image yu région bi mais aussi day tax kenn dootu fi bëgg a ñëw liggéey si duggulet parce que fi ñu toll nii sax boo demee hôpital am na koo xam ne ni tey si gaañu kankurang yi mi ngi fa dañ ko téye foofu xaw na fa yàgg trop te du boobu kese yu bari ñi ngi fay am mais nag franchement yu mel nii waru fii am et que li ñu gën a naxadi aussi mooy gendarmerie ni ñu doxalee parce que si seen kanam la et que biñ koy agressé ñeenti nit ñi ngi taxaw buntu ba waxuñu ci dara bi mu dawee ba dugg foofu waxuñ lu may na topp bañ a taxal karo yi loolu ñaaw na trop ci ñi nga xam ne ni loolu lañu yaakaar ne ñoom ñoo yor suñu sécurité. yeneen jafe-jafe ci kër docteur ca diwaanu Kédougou foofee daanaka dañoo manqué ay spécialiste bu bëree bëri muy loo xam ne daal li muy jur bokk na ci soxna yi nga xam ne dañuy mucc dañuy faatu wala yenn saay seen doom ndax benn gynécologue képp moom moo fa am ak benn pédiatre mën na jurit xeetu jàngoro boo mën a xalaat ci soxna yooyu El Hadj Ndete Diop mooy suñu ndaw la ñu yebal ca Kédougou. bu koy wax sax mbir mi daf koy def reetaan docteur David Ngom moom mooy benn gynécologue bi nekk ci région bu Kédougou maanaam docteur bi nga xam ni moom mooy saytu wér-gi-yaramu jigéen ñi. zone bi moom spécialiste yu bëri xam naa ñemewuñu ñu fi ñëw quoi mais quand même c'est difficile nga nekk fii yow kese. je crois que c'est à l'état de mettre les conditions. wàllu spécialiste ci wàllum docteur Kédougou da koo tumuranke lool. bu fekkee jigéen ñi seen wàll matewul ndaw ñi ñoom di xale yi jarul sax ñuy wax pédiatre dafay amul. on a que 2 spécialistes fii mooy chirurgien bi ak gynécologue bi donc c'est un peu désolant mais quand même nous on essaie de faire pour jàppale population bi soxla na ko. surtout le plus grand problème c'est les enfants. xale yi Kédougou ils sont laissés à eux-mêmes amuñu pédiatre c'est-à-dire mënoo nekk dëkk boo xamante comme Kédougou amuñu pédiatre. xale bu juddoo rek pédiatre da ko war a gis. njeexital la di jafe-jafe yu tar ci wàllu wér-gi-yaramu ñaari wàllu yooyu. tout est centralisé donc malade bu jógee balaa muy yegg fii mën na ci am ay problèmes et puis malade yi aussi il faut essayer de se déplacer vers ñoom pour mun leen gis donc benn gynéco mënul def loolu yëpp. Kédougou bokk na ci région yu gën a soxla pédiatre d'autant plus que xale yi gaañu si 1 mois bu ñuy juddu dafa xaw a bëri. waaw taux de décès néonatal bi dafa élevé au niveau de la région. loolu yëpp tax muy sàkku ci kilifa yi ñu xoolaat bu baax a baax ni ñuy séddalee spécialistes yi ci biir diwaan yi waaye tamit jox ñi fi nekk ay matuwaay di lu jàmp di ab urgence boo xam ne ni war nañ ko def ngir sauver way wopp gii di Kédougou. Ndate Diop Kédougou rajo Futur Média. Baye Ndate Diop ubbiteeg école bi li ci des daanaka motul ñaari semaine ministre bi ñu dénk jàng beeg jàngale bi mu nga woon ca Ziguinchor foofulee Mamadou Talla nee na région bi dinañ leen jébbal fukki milliards ak benn ci sunuy koppar ngir ñu remplacer abri provisoire muy classe yooyu nga xamante ni ay zeng lañ koy defee sàkkat ak lu ni mel moo yëkkati kàddu yooyu ci benn comité régional de développement Lamine Ba ca diwaanu Ziguinchor. ci wàllu njàng meeg njàngale mi région bu Ziguinchor am na jéego yu am solo yi nga xam ne nag def na ko mu jëm ci wàllu indicateurs yi waaye li nga xam ne jot nañ ko seetlu mooy résultat yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci bac bi néew na néewaay bu jaaxal acteurs yi. ministre de l'éducation nationale nga xam ne moo ngi fi yoon ci Ziguinchor ngir jiite ndaje bi nga xam nag ñoo ngi ko doon jagleel waajal ibite l'école bi jot naa yëkkati ay kaddu sàkku ku ci ñi nga xam ne ñoo yor wàllu njàng mi ñu gestu li waral loolu ngir ñu mën ci indi ay solution Mamadou Talla. Le fait que au niveau de l'enseignement élémentaire. seetlu bi ñu def mooy ci wàllu njàngum tuut tànk yi résultat yi baax na waaye li ñu jaaxal mooy ca baccalauréat bi mbir mi dafa xaw a doy waar ba tax na ñaax naa ñu gestuwaat loolu xool lan moo ci jafe-jafe yi ngir ñu mën ci indi ay tontu yu baax. jéewriñ ji ñuy dénk lépp li jëm ci wàllu njàng mi jot na xam ne it ni am na programme bi nga xam ne nguur gi am na ko jëm ci wàllu yaatal bu baax a baax li nga xam ne moo di l'école yi fii ci région bu Ziguinchor. Il y a un vaste programme également dans le cadre du PUDC. am na programme bi nga xam ne jublu nañ ci mu jëm ci wàllu PUDC defaraat li nga xam ne nag moo di classe yi jëlee fi classe su sàkket yi xayma bi nag toll na si fukk ak benn milliard si suñuy koppar. à hauteur de 11 milliards 170 millions pour les 4. beneen jafe-jafe bi nga xam ne jëm na ci wàllu njàng mi fii ci Ziguinchor moo di daw bi nga xam ne élèves yi dañ koy faral di def discipline scientifique yi ci wàllu woowu ministre bi xam ne na ni am na pexe bi nga xam ne nguur gaa ngi koy taxawal jamono ji. Le président de la République a voulu installer au Sénégal. président mbébét bi nga xam ne am na ko mooy taxawal ay lycée scientifique ba nga xam ne dañuy ñoŋal bu baax a baax lii di njàngum science Casamance nag dana am ci lycée yooyu le ci beneen wàll Mamadou Talla sàkku na ñi nga xam ne ñoo di élus yi ak parents d'élèves yi ñu gën a dugal seen loxo ba nga xam ne ubbite l'école bi ñetti fan ci
ci weeru octobre bi ñu dëgmal njàng mi mën a door. Lamine Ba Ziguinchor Radio Futur Média. ñu desandi ci Casamance foofu nag forum civil bu Kolda moom mi ngi wax gouvernement bi mu xoolaat dogal bañ fa jëloon muy tere ñuy góor garab foofule moom forum civil li mu jàpp mooy tey la waalo gën a aay naam sax nag njiitu réew mi jëloon na ci ay dogal te ba léegi garab yooyee ñuy dagg ca Gambie la jëm moom Mujibou Rahman Baldé di coordonnateur départemental bu forum civil ca Kolda Makumba Bey moo jokkoo ak moom. gis nañ ne ni ñuy daggee garab yi dafa yokk te amul benn wàññeeku bu ci am te forêt yi ñu fa amoon soo ci duggee tey mara day taali da nga yéemu ci li mu fa am parce que nous étions sur le terrain gis nañ ne lu fi xew ba léegi ñuy dagg garab yi loolu moo tax nag ñu araftu ñu leen di ñaax nag wax dëgg yàlla moom ñu yokk seen taxawaay ci wàllum protéger forêt yi ci diwaan boobule parce que gis nañ ne frontière Gambie bi ñu am foofu côté boobule sécurité bi fi waroon am sécurité bi taxawul noonu pour mun a aar vraiment ñiy dagg garab bi di ko yóbbu Gambie parce que gis nañ ne Gambie actuellement nekk na pays boo xam ne moo ëpp li muy jaay ay garab extérieur te loolu lu doy waar la pays bu toll ni Gambie te gis nañ ne garab yooyu yëpp fii lañ jógee ci Sénégal loolu moo tax ñuy ñaax nguur bi mu taxaw vraiment ci wàllu woowule pour mun a sécuriser frontière bi mais aussi ñu yokk suñ diplomatie avec réew mi Gambie surtout ci wàllum gouvernance forestière li ci topp tamit moo di wàllum permis yi ñuy joxe pour dagg garab yi gis nañ ne permis ni ñu ko joxe taxul la leer noonu transparence bi ñu ci soxla amul foofu loolu moo tax ñuy ñaax nguur gi tamit ci wàllu joxe permis ñu am transparence ci wàllu mais tamit mu am contrôle à la base boo xam ne dañ ci associé citoyen pour ñoom ñoo xam ñi am permis yan garab la ñu nar a dagg mais il faut tamit permettre citoyen au moins ñiy dund ci àll boobule ñu mun a ci am nu ñuy dundee parce que am na ay possibilité ñu am daggum garab boo xam ne c'est organisé boo xam ne citoyen ñi aar àll bi mun nañ dund ci àll boobule wala ñu am ay activités génératrices de revenus. RFM Sport. xibaaru tàggat yaram ak Cheikh Tidiane Diagne maa ngi lay nuyu sëñ Cheikh. maa ngi lay fay soxna Nata Mbaye. tey ñu dal di ko door rek li nga xamante ni moo di sargal bu FIFA doon amal niki démb foofu la ca Milan ca Italie. FIFA nag jàpp na ko gën a xarañ ci àdduna jamono gi moo di Lionel Messi mi nga xamante ni moom moo daal di wuutu kii di Luka Modric moom nag yëf yi ma ngi ko doon xëccoog yeneen jour ku ci mel ni Cristiano Ronaldo ak doomu Néerlande bi di Virgil van Dijk gannaaw loolu nag am na ñu bëri ñi nga xamante ni daal d'accord ñu si ndax gis nañu ni kii di Mohamed Salah ak itam Sadio Mané kenn war leen woon mën a fàtte ci lim gi. loolu nag di ay jours yi nga xamante ni daal ñoo yëkkati yooyu la kàddu ñu ànd seeg Pape Balla Gueye. daanaka ci ku nekk ak na mu gisee gannaaw ba nga xamante ne tabb nañu ki nga xam ne moom moo gën a xarañ ci atum 2019 bi suñ sukkandikoo ci waa FIFA ñu daal di jox raaye bi kii di Lionel Messi muy juróom-benneelu yoon daanaka tax na footballeur Afrique yi ñoom itam ñu daal di wane seen ñàkk ànd ci mbir moomu lay Sadio Mané international sénégalais bi football foofee ci Liverpool mbir yi daal di koy bett ba xamul sax lu muy wax donte nag nekkoon nag ki nga xam ne yaakaaroon nañ ne dina ci daal di génn gannaaw performance yi nga xam ne amal na ko ci at mi ñu génn FIFA dafa doon ay caaxaan loolu dong la daal di mujj yëkkati ñu bari ñàkk ci ànd moo xam ay taskatu xibaar wala sax ki nga xam ne mooy doomu Cameroun bi Samuel Eto'o gannaaw bokk ay journaliste daal di tàllale micro moom nag daanaka la muy wax nëbbu ko. Cristiano Ronaldo, Lionel Messi and kan ngay tànn ci diggante Lionel Messi Ronaldo ak Van Dijk. ñi gën a xarañ pour man mooy Salah ak Sadio Mané mais tey nekkuñu fi. Thank you. benn doomu Afrique bokkul ci ñett ñi nga xamante ne ñoom la ñu tànnoon ngir ñu daal di xëccoo kan moo gën a ay ci atum 2019 bi li loolee nag mën nañ koo jàpp ne li ko waral mooy tànneefu ñi nga xam ne mooy capitaine réewu Afrique yi ci fanweer ak juróom ci ay capitaine daanaka ñeent rek ñoom ñoo tànn Sadio Mané jiital ko muy Sénégal Mali Afrique du Sud ak Togo yeneen réew yi nag yu ci mel ne Gambie Guinée-Bissau Cap-Vert Ronaldo la ñu jiital bàyyi kii di Sadio Mané leneen nag li gën a jaaxal nit ñi mooy taxawaayu kii di Aubameyang mi capitaine bu Gabon moom mi nga xam ne ci ñett ñi mu jël amu ci kenn koo xam ne doomu Afrique la ndax moom kii di Ronaldo Hazard ak Messi ñoom la tànnoon moom Messi moomu nag daanaka juróom-benneel yoon nga xam ne mu ngi am raaya gu ni mel
nekk na ki nga xam ne bokk na ñi gën a def jaloore ci atum 2019 bi le ndax moom gagné na Liga espagnole boole ci nekk soulier européen gannaaw ba mu dugalee lu tolloog fanweer ak juróom-benn but ci atum 2018 ak 2019. Papa Balla Gaye jërëjëf daal di waxtaanee mbirum Kalidou Koulibaly mi nga xamante ni FC Barcelone ba tey mi ngi ko teggi gët ndax keroog bañ doon amal jongante ci seen championnat du weekend bi seen diggante ak ñi doon Lecce kii di Eric Abidal bokk ci maanaam équipe bi di FC Barcelone demoon na ko kon bokk di ko nemmeeku maanaam xool li nga xamante ne moom la jot a def googule ci googule terrain moom ak itam ak doomu défenseur bi ak doomu Italie bi di défenseur bi di Fabian Ruiz itam ñu ngi leen doon seet waaye jàpp leen ni bu fekkente ne FC Barcelone bëgg naa jënd kii di Kalidou Koulibaly ci weeru janvier ci atum 2020 rek la ko mën a def ndax mercato bi tëj na lu yàggul dara. ñu daal di wax championnat ci biti réew championnat bu France 7e journée bi daanañu ko daal di amal niki tey yi lañ koy daal di door 17h diggante Dijon lay daal di doon ak Olympique de Marseille féete si juróomeelu place bi Nice mi féete ci 3e place bi dina dem fekk ñi di waa AS Monaco di derby Côte d'Azur leneen li nga xam te mën nañ ko wax itam ci championnat bu Espagne 6e journée bi tey jii ci boo 17h jotee diggante Valladolid lay daal doon ak Grenade geneen jongante gi diggante Betis Séville ak Levante ci bu 18h jotee 19h nag FC Barcelone féete si juróom-ñetteelu place bi moom dana dalal ñii di waa Villarreal ci Italie ñu ngi seen 5e journée tey jii ci bu 19h jotee diggante Udinese lay daal di doon ak ñii di waa Hellas Vérone geneen jongante 19h itam diggante Juventus de Turin féete si ñaari place bi ak ñii di waa Brescia ci Angleterre nag ñu ngi amal seen 3e tour League Cup ñetti match mooy daal di am bu njëkk ba diggante Colchester lay daal doon ak ñii di waa Tottenham Arsenal dina tas ñii di waa Nottingham Forest Manchester City moom dana fekk Preston ca dëkk ma ñu daal di ko jeexale ak wàllu handball ak tournoi qualification olympique ci wàllu jigéen ñi yëf yi nag danañ ko daal di door niki jeudi fii nii ci Dakar Arena suñu gaynde jigéen nag ñoom boobu ba léegi ñu ngay waajal mbir mi ñoom seen bébét nag mooy fexe ba qualifié ci li nga xam te daal moo di Jeux olympiques yooyu la loolu moo di kàddu seen entraîneur di Frédéric Bouchamp ñu déglu ko gannaaw open press bi nga xam te ne démb ñu ko doon amal ci micro Abdourahmane Diallo. On n'est pas venu depuis 2016 en France. ñëwuñu fii 2016 ba léegi ndax ay wàllum koom-koom ndax joueurs yu bëri foofee ca France la ñu nekk te dépense bu bëri la ngir fédération bi waaye mbégte la ñu àndal ñëw fii ak équipe nationale bi waaye tamit li ñu yor organisation tournoi qualificatif olympique bi dund nañ lu yàgg foofee ca Europe xam naa ni noppi nañ ci lépp ñeel organisation bi lépp tournoi waajal nañ suñu bopp weeru mars ba léegi. ak xalaat bi dindu ay bés yu am solo waaye tamit réaliser def benn exploit sportif boo xamante ni kenn mënu ko natable am nañu objectif qualifié naam boole équipe bi ci boobule compétition waaye tamit am nañu yéene gi bile organisation tournoi indi ab yokkute ci handballu Sénégal. développement du handball local. jàppale ni nag Sénégal moom match bu njëkk dinañ ko daal di amal kon bokk niki jeudi ci diggante mag ñi di waa Cameroun lay daal di doon geneen jongante nag moo di diggante Angola ak République démocratique du Congo ba tey jeudi ci bu 16h jotee ca Dakar Arena suñu gaynde yi nag ñoom tey jii dinañ amal ab séance d'entraînement ca sali googu nga xam te moom la ñu daal di ne dinañ fa daal di bawoo wutali lii di Dakar Arena daal di fa tàggatu leneen li nga xam te daal mën nañ ko ci wax moo di 18h. danañ amal li nga xam te daal moo di ab séance d'entraînement itam ngir mën a waxtaan ak itam yi di presse bi ci boobaa danañ ko daal di kon bokk ubbil presse bi ci bu 18h jotee ngir ñu mën a kon bokk taataan yenn ci ay réaction ñeel équipe nationale bu handball bu Sénégal di waajal tournoi qualification Jeux olympiques atum 2020 ci Tokyo lay daal di doon. jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne yeneen xibaaru tàggat yaram incha allah bu mi di jotee lay doon bu soobee yàlla sant ko gërëm ko léegi ñu dalal Anna Rocha ci xibaaru cosaan ak aada. maa ngi leen di nuyu mbokk yi ñu dem tey ji ci suba ca Ziguinchor wax lu soxal ab projet boo xamante ne ay taskatu xibaar mauritanien ñoo ko bëgg a taxawal ñu bëgg a def benn film documentaire ci lu soxal Cheikh Mahfouz amal nañ ci ab tournée fii ci Sénégal waaye itam ca Gambie ak ca Guinée-Bissau leeral yi ak Lamine Ba. Cheikh Mahfouz Aïdara bokk na ci kàngam nitu diine yi nga xam ne ñoo gën a rëy te ñu ràññee leen tey fii ci Casamance moom nag nga xam ne bàyyeekoo na Mauritanie am na diwaan yu bëri nga xam ne jot na ko def biir Sénégal ngir yóbbu l'islam fu gën a sori ay journalistes yi nga xam ne ñu ngay bàyyeekoo ci Mauritanie jàpp nañ ne jot na moom mii di Cheikh Mahfouz Aïdara ñu gën koo xamale askan yi nga xam ne fa la Chérif Boun Chamsidine Aïdara yore kàddu njaboot chérif yi nekk fii ci Casamance moom moo leen yóbbu ci diwaan yi nga xam ne nitu diine bi jaar na fa. ay journalistes ay gëstukat ñoom ñëpp ñoo ànd def créer lu ñuy wax commission culturelle jàng nañ ci ay téere
kan mooy Cheikh Mahfouz waaye ñoom dañu ne dañu bëgg a demal seen bopp ñu wax tamit ak ñi fa dëkk ñoo ñu joxe seen seede pour mu leer ne lu ñuy wax ëllëg dafay fekk jàng nañ ko waaye dafay fekk gis nañ ko waaye dafay fekk tamit dégg nañ ko. film bi nag liñ ci jublu mooy fexe ba xamale kii di Cheikh Mahfouz Aïdara askan yi nga xam ne fa la jaar waaye it kilifa yi jël ko def ko modèle ngir ndaw ñi nga xam ne jamono ji ñu ngi ci daara yi. bu ñu paree dinañ ko partager ak réew yëpp yi nga xam ne jaar nañ fa. pour que réew yooyu muy seen gouvernement yi mooy ñu yore affaire jàngale nu mun a si école yu ndaw yi jàngal xale yi. lan mooy histoire Cheikh Mahfouz. film bi nag ñoo ngi namm projection yi jiitu war nañu am fa nga xam ne nag moo di Mauritanie li ko weesu danañu ñëwaat fi nga xam ne moo di Sénégal Gambie ak Guinée Bissau ngir woon ko askan yi nga xam ne Cheikh Mahfouz jot na fa jaar. altine ji dañu tàmbale yëngu-yëngu yi ñeel inauguration mosquée Massalikul Jinaan dañu amal ay conférence yu bëri yu ci mel ni ci wàllu soufisme waaye itam ci lu soxal Serigne Saliou ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi dig daje ëllëg incha allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.